Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. mbirum ki nga xam te moom moo di Nabou Dash Diaz na point bu ma intéressé nga noonu. mais Nabou Dash neuvième mariage Nabou Dash. Diaz noo ko jàngatee. waaw loolu xam nga xas la xas bu rëy la. yow kii de waa Diaz loolu nu mu nekkee xas. non xas la. déet Diaz yow kii ñu ngi koy takk mu ngi sëy njaaloo. waaw da ngay déglu ma wax la ñu ngi koy takk mu ngi sëy njaaloo mais man ruus naa sama rak wala sama mag di sëy noonu ci dëkk bi ñu ci tudd sama tournée mbokku Diaz la loolu moom man ruus naa ko maa moom sama bopp. mais loo ci ruus. non dama ko ruus gàcce la ci man. boo déggoo ñu ne Nabou Dash ma ngay njaaloo fa lay gën a grave. waaw non xam nga problème bi mooy que da nga bëgg a wax ne kon ñi takk Nabou Dash yëpp dañoo sikk. waxuma dañoo sikk de. waaw tax léegi nag dama ne fu takk am ak tas am fa rek sikk teef am na fa. kon yow da ngaa wax kon da nga bëgg wax kon Nabou Dash mooy. man bokkuma Nabou Dash sikk waxal ñu ko takkoon a sikk mais dama ne 9 personnes yëpp mënuñoo sikk loolu mënut a nekk mënoo sëy ak 9 personnes ba pare ñëpp bëgg sikk 5 personnes rek dafa tuuti 5 personnes rek laa wax de mënoo sëy ak ñëpp ba pare bëgg ñëpp na sikk xëj na dafa am jigéen ñi nga xamante ne dañuy wane seen bopp ko ne ñoom dañu am lu ñu doon. mais est-ce que tam mi ngi sëy Diaz loolu tam war nañu ko lijjanti de. waaw est-ce que mu ngi sëy foofu jékki rek tam loolu mooy problème. parce que neuf mariage dafa rëy loolu dafa rëy. ci loo xamante ne bii distance je ne pense pas que ne war na mat 10 ans. voilà gis nga maanaam foofu rek ngay xamante ne suñu jigéen ñi dañoo sikk mooy que dañoo parewul pour toog ci sëy. mais du ñëpp nag. maanaam du ñëpp xam naa loolu mais dafa am norme yu nekk ci sëy dafa am maanaam jigéen góor booy takk jabar te mu toog kilifa waru koo takk. booy génn ak nit pour takk ko nga gis que ne kii ci génn bi motuma ko kilifa su ma ko nee bàyyil du bàyyi su ma ko nee defal lii du def kon kooku waroo koo takk ba koy dugal si biir kër parce que xam nga ne du fa toog. parce que ñun ay jullit lañu dafa am nu ñu sëyloowee bàyyil mu bàyyi bul dem toog naa. mais jigéen waroo na yow sax ku góor ki boo jógee mu jóg. comprendre nga waroo boo waxee mu bëgg laa ëpp pouvoir ci say wax wala bëgg a indi ay problème te yow yaay dogal ci biir kër gi. parce que jigéen yàlla daf ko sàkk pour mu sëy. sëy boobu mu war a sëy dafa respecté borom këram. toog ci këram sëyal ko jurul ko fay njaboot. léegi nag boo ko mënta am ci sëy yow amoo jabar gel nga am rek comme ni nga doon doxaane nga xam boo waxee mu teg ci baat boo ko nee bul dem mu def. mais est-ce que tam ñiy takk Nabou Dash tamit Diaz ñoom tamit lan moo leen ci dugal si Nabou Dash. waaw mais xam nga parfois li ma lay wax rek mooy que ñenn ñi taar la ñuy takk ak plaisir ak gis nit ki nga xamante ne booy xam nga parfois bu ñu taxawee seen i forme ak seen taar ngay jàpp ne vraiment ay jigéen lan quoi comprendre parfois ñu bëri loolu moo leen di dugal ci sëy mais xool ne kii am na qualité yu baax wala boog jigéen ju baax la dugal leen ci sëy man du ma takk sax ka nga xam ne day toog naan man ku ñëw ku sëy ku ñëwul da ngay dem sooy man boo ko waxee si du ma la takk parce que damay xam ne kii du toog du sëy parce que peut-être ñenn ñu koy takk dañu gis que ne am na avantage am na xaalis wala mu ngi ci ay bien wala ñenn ñi jàpp ne buñ ko takkee mun a protéger seen alal wala dara ñoo tax ñu ci dugg xaaj mais nit kuy takk nit am na intérêt boo gis ci moom pour takk mais nit takkul nit ci takk nii rek xëj na am na intérêt bu ñu gis ci moom ne buñ duggee ci femme bi mun a nekk ak ñoom wala dara mais man wax dëgg yàlla man boo tasee 5 rek damay tiit waxantuma ba ngay tas ay 9 ba ma lay takk. non c'est vrai parce que tamit da ngay bëgg a may say doom wayu baax da ngay bëgg a may say doom tey ñu toll fa nga xamante ne bu ñu waxee ci réew mi ñu déglu leen sa doom mun na nekk président mun na nekk lu nekk ci dëkk bi loolu dañ ciy bàyyi xel defar sa carrière c'est très important. loolu am na solo tey Nabou Dash lan nga koy wax ci sëyam bu mujj bi ñi nga xam te bon ci sëyam sax laay wax dama wax ne sëyam bu mujj bi sëyam sax ba laay wax sëyam bu bees bi laay wax. waaw sëyam bu bees bi moom. l'essentiel li ma ko ciy wax bëriwul mooy que comme moom dugg na 9 génn. te yaakaar naa ne waaw moom mooy expérience yooyu 9 yi moo xam li mu fa daj. moo xam li mu fa jaar comprendre dama ko naan ragal na ko yàlla defal jàmm mu toog ci rek et puis bu fekkee ne moom la mu xoolaat jikkoom bu fekkee ne fi mu jaar la ku góor kiy ñëw xam ne kii am na fu mu jaar na xoolaat ni muy sëy ak moom rek. parce que am na jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk mais takkuñ leen. waaw dafa bëri ci jigéen nag il faut gars yi xam loolu am na jigéen ñi ñoom ñooy takk. ñoom yow yaay sëy. la mooy loolu Diaz. waaw bari na jigéen yu mel noonu fii tey. bari na ñoo lay financé. non maanaam même bu dul ñoo lay financé sax ñoom yow mën nga leen financé teewul yow yaay sëy si. parce que xam nga nit yaay joxe sa mbéy bu njëkk ba pare. voilà nga ñëw ci kër gi ba pare sëy si mun na nekk xanaa xam loolu sëy si du ñëw ci kër jàmbur rek ku góor ki mun nga ñëw ci këram ba pare fekk moom mooy sëy
parce que da ngay fekk ku jigéen ka nga xamante ni dafa autorité wu xam bu gëm boppam parce que jigéen warul gëm boppam la ëpp ba gëmee boppam la ëpp rek boppam rek lay gis nga dugg ci moom ka nga xam ne day ñëw sa kër moom mooy imposé te am na góor ñi nga xamante ne tey dem nañ ba liy dugg seen kër liy génn seen kër seen jabar moo koy commandé kon tey dalay leer ne kon ku góor ki mooy sëy am na góor ñi nga xamante ne xam nga jigéen booy sëy ak moom ci biir néegu sëy dalay napp te jigéen dafa am stratégie yu bari parfois day napp testé gàllaaj waaw napp lu tuuti xool sa dimension boo nooyalee mu tegaat deuxième pas boo nooyalee mu dem bu dugg nag téye la nii nga xamante ne yow looy wax ci moom ngay jaar pour wax ko looy def ci moom ngay jaar pour def ko boo ko gisee sax da ngay tiit ñu jàpp ne nobel la fekk dañ laa napp waaw jigéen warul napp góor moo war a napp jigéen ba bu ko nee toogal mu toog bu ko nee waxal mu wax bu ko nee defal lii mu def ko comprendre nga léegi nag dafa am ñi nga xamante ne ñoom takk nañ mais ñoom ñooy sëy te genre femme yooyu yow yaay sëy si parce que yaa dugg ci ñoom parce que yaa fekk ñu ne ci internet bi di wax lu leen neex doxin lu leen neex di solo lu leen neex yow nga gis loolu dugg ci dem na ba moom buy live sax day wax ay wax yi nga xamante ne day leen kii am na jëkkër de mais mu ngi wax ay bal yi nga xamante ne xëy na jëkkëram mu koy seetaan wala mu ngi koy dégg bàyyi ko ci biir comprendre léegi nag yow am na ñi nga xam ne boo leen takkee yow yaay sëy si mais ñoom sëyuñu kon Nabou Dash ki ko takk nii moom moo sëy si sama xalaat peut-être moom moo sëy si parce que ku toll ci plus de ku takk ba huit jëkkër ba neuvième nga ñëw yow am fit loolu dëgër yow préparer sa bopp xam ne yaay sëy si xam ne lu la ci fekk yow yaay yor conséquence mais Diaz Nabou Dash nag ay kilifa rek la sëyal ay borom alal borom daraja borom quoi waaw xam nga Sénégal dafa yomba doon kilifa da ngay am alal rek ñu ne kilifa nga ñu xam fi nga jaar ñu xam li nga def ñu xam li nga dara wala nga yor sikkim rek sol sa xanaa xam lu nit dina nekk am 20 ans gën a nekk kilifa ki am 60 ans kilifa du xaalis kilifa du mbubb kilifa du dara lu dul xam li la war xam li ngay def kilifa du dara lu dul préparer sa bopp may say doom woy wu rafet mais kilifa du ci daraja di xaalis dawal oto Sénégal xam nga ñun dañoo nekk ci dëkk pauvre ba nga xamante ne ku la ëpp xaalis da nga ne kilifa la comprendre wala ku la ëpp benn mbaxana da nga naan noo kii di kilifa la da fekk gars yi ñu ngi def naka su dul noonu ci suuf te doon ay nit ñu am âge yu mag nit dina nekk xale doon kilifa mu ngi commencé nga yar say doom xam fi ngay jaar protéger sa bopp ba kenn du la de ñàkk sa bopp ba kenn doo dugg ci la nga xamante ne ku ci dégg day loo xam ne dar gémmiñ kilifa yi ñu ngi dem ci dëkk yu baax yi dem feneen ak feneen di fa takk soxna yoo xam bu ñu jógee seen kër kenn xamul leen te dañuy toog sëy réseaux sociaux bariwul kilifa muy ko jigéen ki muy ko góor ki parce que réseaux sociaux monde la ba nga xamante ne monde wane sa bopp la foofu bariwul kilifa wala boog amul kilifa comprendre kilifa yi ñu ngi def li ñu war a def ci biir kër yi ak ci mbedd mi te kenn du ko yëg te ñu ngi seen jàmm man loolu laa gëm mais c'est pas comme alors rek kilifa nga macha allah. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.